yow joge war nga eumbal ba jënd tu mën eumbaluma budul yoon yow goné gi dina wax yow billahi barke serigne ma tarjan ak jaabu yalla mo fekk ñeeru ñu ngor du man man kan la mëna eumbal ben bal la yoron door ko muy ngor suma nelo du man xam nga ma xam nga sama jikko ay suma ko eumbalul yi xol tam na la mako eumbal de wallahi dama na la mako eumbal amna fit bobu waye du man dañuy bayyi rek yondi fi ligem xalé bu ndaw la yo bokko yakal aduna ngi ñu fajar la bëggon ci mom jo waye du eumbu ay yo duma méditation gawel ki mo ki kan ki kan ki leena du mom nga ni ki la nek ci boutique jogoy bi ki nek ci boutique jogoy bi major la mune major major mu ndaw mom ay man luma def yalla ndate ay ndate deena major reena ndayam ngej nit ku bon gis nga sa salaire bi nga am ak man chaque fin de mois dana dag sa salaire ci dig bi len li ma jox ko adama mu ci jeun ay ordonnance bokkoro xale bay judd la ci dess nak jël nako def ko takku dun ndax ya ambul sama gel comme limay dess nga dess lire bi ordonnance la soté na lo denk ciow jigul rax jaje na buzz way dama graw ni kete ya ñak fay la yow umu ngay titor dig dig lo ci buzz leen nga ci buzz nan ma ambul boy bu amé doomé bu juré mous nak ngej te ki bu amé dom boko takké fokoy duggal sa yaay ben nek lo yor ca ngay fanane yak sa yaay ha xana do na ma da ngay outal sa yaay berso de soxara wo non ngej hé te sa xaraf sa xaraf ma ci deug sama tank de la ca xew digënté yow ak docteur ba la ca xew bari na suturé rek suturé rek ñak nga fayal torop soxna ci alba ñaar juñu yoy pour lan sama takku dañ na dañ doon bëggante mak yow wa dama dem def échographie géographie échographie analyse bu bébé bi wa lolu ñaata la 30000 wa batay ci sa salaire jëkër rek batay ci salaire major rek am biral kat mom du bari xaliss am jël ak passe bi passe bi ñaata la 5000 wa jël ko ci juroom ben juni juroomi juni bo démé ci docteur ba nga waxale ak mom nga ne ko sama jëkër da néw doole ndax mo sok dafal la social demal tasal xaliss bi tasko sunu walu nak ñuko jox tasko nga yag daanu ci bitew na la fi ku ma fal nga fal way may ma te yow première infraction bi ngeen da kay def ndax yow xam lo ko da job xam lo ko de ñew ba réunion ta tako soutien ngoss xana da ngay sarmi monsieur le maire lolou lepp sa nek réunion sans soutien ngoss la ilaha illallah dom yag may fatu lolou yag way billahi wallahi dafa am benn bes ñuy organiser mapan mu reuy ci digënde kër sambakan ak kër madja ci xurba aysan korok ba arbitre sifflé sa bayna ciopen mbeur ma way mbeureunti man la way man mbeureuti la way ki ciuca ndem ci yalla ciuca yalla ko yalla xare aljana deena de nga sa bayna ciopet ciuca yeno ciuca ñu naan sar dana dan ciuca sar dana dan tuta ci ciuca ciokotan sa bayna mbap tok c'est très ordinaire ni sama fasa yaay lan mo ci yoonu ko ba barajo lu ci yoonu ko ba barajo ci biti jox ma sama tiabi eh degluma la ane cebiti la cebiti ngay ko ma do nda ki ma ndaj mon mo ngal eh xam nga luma lay xamal yow do compte plaque do bop lal man dama son ci ndaj major tegal martu bi te nga genn ci biti yaay am ful la liggey contane na ci man nak duma faral di netali waye del bayi xel bu baax ci ñi ngay nekkal ñi ngay liggey fi de ci bayi xel sama wax du ci sori nak lolu major rak yaayam rek egaliko jowo ken jowo ken waye nga bal max de li mala tegon nit ku mesan la la tegon nek te teye zanti yalla na yalla dafa la jam contane na trop li may waxate ngi ni yow ke demagul xamago ndax accordel nañ la nga ne da ngay may sama xolu bay bi rek man mayoma de damay jënd legui da xamna ni may def xamna ni may def yow dama lay invite ndogo lu neex ngir tek sa lim ciako fele simi sa kimono ba mu set lu wetch jakar lok man nak ñi def suñu mouvement am chaki adu chaki guju ay am chaki adu chaki guju jogi man ngay doxal yo no xawé no xawé no xawé no xawé dama lay doxal ay jogay
gis nga jour bi ma jappi fi ci ngon gogou bi ma fi doré dori metti ci la lon nopé batay nak ala xol xol yaram fi ma lamb di la gëna nop ngayima wéxé fi nak ci lu mbeugël ga yokku waye man ku mën karaté la bëgg dé mën nga karaté eh waaw mën nga yow xana xamoo ñoo bokk li ñi def dama la ko doon neub rek dédé réfane karaté club ngani mako yoron ay ta dafa ma ay position ma gis di ma tax naaw nak waaw waaw ah may jéri moto dashi ni man karaté la waaw bëggatuma bi man benen la bëgg bal ma def sama baxu mom deggal retu beuti sen mu dugg kër ngeewal gennat deggal ay way pf pekale refa ay way pf pekale refa ay way pf pekale refa yo man maangi dem man bu lool meddi fi la koy teyal rek pf pekale di la ko guggé nak wa bax ma pf pekale refa damay ngey ki pf pekale refa damay ngey man de dama ñew di la taggu di jéggalo yit nak toy bal sama yaay bal ko da joom rek sen chali matuko de yorna pass matuko dama daf tay ma nga am nga yenen clé tay may élève won may yenen clé bok maître jogé sen yor la la ok d'accord. Ok, être visionnaire, hein? Mm-hmm. Ah. Okay, c'était avant l'indépendance. Moi, karaté bu ñëk bu. Et yeen yeen pour moderniser yégal ko diko ënd fi. Mais bu ñëk bu ni won c'était comme ça. Ah, li yépp ci la. Chinois day lému. Waaw. Lému du Sénégal rek. Suki geureun baray naka saki way legui yak ngeen ko way li dal na ni wax ngeen na os te bu ñëk ba dang koy dajalé da ngay dajalé koku moy finition competition way ay jogé ay ñun duñ ko défé ni dé han duñ ko défé ni dé yow da ngay ñëw man mo won la ñun lu ñuy def ma lay gajjé xam dëng ma ray mom yërem ma rek nak dang may yërem rek nak damay law mo Sénégal Sénégal mom doko may inspiré fumay inspiré wo yow rek lu la neex yow ñëwal rek wa dégal li jogé ah lan la ya taw wa lan la jogo mo def na ndank hein vigilante na dé amul lu na tip dara néw lima ñëk jaxal man da leena tip bu dul ndombu di sidid de ay way sidid la amna ño xamne bañ falo ba légui bañ jëlé nguur gi ba légui sanguñ nebal rek man patron bu nebal mum fi la ko gisse man anara sa yow mi sa dal ñoy comment bir ba légui mo ngi xéñ de ngaré waaw patron day sangu way ki lay waxal major jéggal na la jéggal way del moy to togn lay deug la mo gën jéggalu deug la sa jur togn di len moy to togn baxul way jéggalu rek way jéggalu rek jéggal na la Abdel mi ci boutique bi waaw la jël na 8 yar major bayil ma génné ko fi sama bejeen bi bejeen nga bal bal ma bejeen gis nga sunu famille bi du écrit ñoon famille fecc kër lañ yor lu ci yoonu bejeen hein bejeen ñi nga mystique de bejeen mystique jugu la lan mo la téré am jëkër nga fokk lan mo la téré am deuxième gosse nga fokk bayil mystique amul la benn jaay yobbu la fen avancé wo ba nga dalé mystique ba légui ban avancement la arrière rek ay djeglu so nga wara xamna demo djeg djep ngi takki fer bajjen ay ndomba rek olé ké nga liggé amo loy def lu way wër di biir alaté yow li ngay mel ñawna kan mo ci biir alaté yow ak sarak ah abdel waaw xana xamuna yow day yag rek mais dina la ma so nok ci boutique bi
man dang may nok yow mais attends tu te prends pour qui mer ko na merde mais yow abdel waxan ma merde xol fokine am nga sens fokine neuma merde rek merde ma ko wax dañ ko may nañ ko may eh abdel kay eh deng nga luma bo gir na nok eh abdel eh seredu baangi ni sama redu baangi ni kay noko ko rek noko ko taxawal delu ci li nga waxone ma la fait Eh, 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 bal joxe. Eh, eh, bal Reina Abdel, ma ngi ni. Wuyay.